tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jaamu mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñi na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire ñu ñëw si vidéo bu am solo tey jii xam ngeen ne assemblée nationale loi amnistie bi liggéey ba daat nay door gis nañ fa député bu jóg andi fa benn image bu xaw a yéeme lool ñëpp di ko tàccu muy ñi nga xam ne faat nañ leen dañu waral loi amnistie bi gars yi nga xam ne nag ñoo nekk si ancien régime bi nekk ay député nekk fële si assemblée nationale bañ nañ lu ni mel di leen si ñëw tey nag ak jàngat yu am solo ànd si ak ñu duñ topp patriote bu daat koy def ana lan moo waral coow li ak loi amnistie bi li xewoon mbir yi fan la jugee si régime bi nga xam ne moo fi nekkoon ni régime Macky Sall ci mu dooree ba fii nii si ak tënk goo xam ne yaatu na lool ak ay faram-fàcce yu am solo ñu teewlu ko. waaw mbokk yi ma ne leen lan moo xew mbokk yi li xew mooy Sénégal réew la moo xam ne pour nga jiite ko ci démocratie rek nga mën a jaar pour jiite réew mi loolu moo doon Sénégal démocratie mooy li ëpp ci sénégalais yi buñ la woteelee noonu la Sénégal doxe woon defe naa Abdou Diouf rek mooy ki nga xam ne moom la Senghor joxoon réew mi ba muy dem waaye teewul bi mu defee loolu yi tamit ku ne xam na ne ci ay élection la mujj di dem di wote ñu koy gagné muy gagné ba jëmmi jamono ñu gagné ko mu dem defe naa 2000 la ko Abdoulaye Wade gagné mu dem ba mu demee Abdoulaye Wade ñëw fi moom it ku ne xam na ne ci élection la gagné réew mi nekk fi ba niñ ko gagné mu dem Macky Sall ñëw ne nag élection am dootu fi amati wala kii bokk moo koy tànn defe naa loolu ñëpp a ko xam élection yoo xam ne 2019 parce que 2012 Abdoulaye Wade ko organisé la ca toppaan mooy 2019 moo ko organisé ku ne xam na ne dafa sélectionné ña doon bokk ci élection yi ña doon bokk loolu ñëpp a ngoy fàttaliku kam neex dugal kam neex génnee limité même candidat yi loolu am na fi Sonko mi ci bokkoon ñu xam ne 2000 gaa yëpp ne woon na day réduire ne opposition yëpp lay réduire defe naa ko waxee la ko defoon ba mu defee loolu am na ci koo xam ne dafa lànk bañ comme ni ko Madiambal Diagne waxee woon ñoom ñëpp ñu tàmbali liggéey nag comme ni ma la waxee 2021 xam ne kii bu 2024 jotee mën naa jël réew mi mu def la mu def bi coow li bare sénégalais yi lànk ne ko nun décision bi ci ñu lay jógee ñu ñooy tànn ki ñu neex mu ne loolu du fi amee Macky mi nga xam ne moom moo doon wax li xew ci printemps arabe bi nga xam ne daana ko fu mu toll daan wax ne toujours askan wi ñoo am seen kaddu askan wi ñoo moom yéen baal maa ngi mbokk yi may la Macky Sall mi nga xam ne moo doon wax fu mu toll di wax printemps arabe bi la xew parce que bu leen fàtte ne loolu mi ngi amoon ja 2009 2010 2011 yooyu la xewoon ca Tunisia la xewoon ca Libye la xewoon ca dëkk yu bëree bëri bi ala kulli xaal mu ci wax fu mu toll moom Macky Sall xataa bay wax sax ci mbirum Firawna ci mbëru gi mbëru woon def naa ñëpp a ngi fàttali keroog bi muy nekkee benn émission moom Moustapha Niass am na ci boo xam ne daa woo téléphone am na boo xam ne moom moo nekk émission ba moom Macky Sall ala kulli xaal Macky moom la mu doon wax yëpp mu mujj nag fàtte ko ni décision bi nekkatul ci askan wi waaye ci loxoom la nekk loolu mooy indi problème ba mu ko waxee askan wi dëggal seen bopp ne ko nag décision bi suñ loxo la nekk ala kulli xaal Sénégal ànd xeex ko ca nañ ko mane ba yàlla defal leen ndam waaye ndam loola nag di ko sante kenn muy Ousmane Sonko ndax damay wax ne xeex bi moo noon a gën a metti waaye même ñi àndoon ak Ousmane Sonko xeex bi moo noon a gën a metti ndax wax naa ne ndigal li Abdoulaye Wade joxe woon 94 le 16 février 94 muy police yi kuñ ci dóor fayul bu Sonko bu joxe woon ndigal loolu ci ñu jëflante police yi kon mën naa gën a metti waaye yàlla def na ne loolu amul mu daal di taxaw nag bi jàppante njëkki am defe naa 14 personnes dee ci Sénégalais yi génn goo xam ne gu jéggi dayo mu waroon a dellu gannaaw waneen dellu xalaat yëm waxoon mu lànk
pourtant mënoon na dellu ci la mu waxoon ne askan wi ñoo génn waaye dafa lànk xam nga lan lañ wax ñii ay force occulte la ñu Covid bee tax ak ay terroriste la ñu kenn xamul daal di waaj nag dem jëndee armam ñëw ne jàmmarloog askanu Sénégal Sénégal yi lànk Sonko saaxibul jamaal moom it ndeysaan def ci ak mat gi mooy bàyyi leen ñuy xeex ñuy rëy nit ñi donte naqarlu deew xaw la bëgg nga xam ne saa su manifeste amee ay bakkan la ñu rotal nee naa la keroog bi ñuy dóor waa ji ci parcelle mu daanu police till bal mu daanu booba nee naa la maa nga ci bunt université bi taxaw askan wi ñun ñëpp gis nañ bi nga xamee ne préfet ngi taxaw ñuy fermaare Sonko biñ ko bëggee njëkk a jàpp xale yi dañu tëdd ci suuf si ne leen nun de jàmm rek ñu tax a jóg wallahi defe naa kenn fàttewu loolu ne leen nun xeexuñu xulóowuñu loolu la xale yi def nee naa la boobu maa nga ci bunt indi taxaw di xaar université la keroog lañ fa def kenn mënu la ko wax nu mel noonu gis naa bis mu ne ma net ci violence yoo xam ne yu jéggi dayoo jël ñetti kaar wala lu ko ëpp ci buntu université bañ booy yi génn di jëli booy keroog ci laa gis man kenn waxuma man Madina Diop laa kenn waxuma di jël ay grenade di dóor ci biir même gis naa booy yi ci biir di jël xeer di ko tëmbal sama Facebook compte Facebook ko def nag fekk li ma wax parce que dama ko doon live keroog direct laa ko def di jël ay xeer man maa gis man kenn waxuma ay policiers jëli xeer booy yi doon leen sànnee xeer parce que mënuñoo génn ñu jël xeer ñoom policiers di ko tëmbalaat ci biir université bi wax naa fi keroog ne lu garaaw maa koy gis kenn waxuma saan keroog sama doom bi dafa ma woo papa parce que boobu dëkk bi tànga grenade yi fu ne ne ma foofu nga ma ne ko suma sañoon de am doom ju nekk fii keroog lii laa ko tontu xale yu am jom a ngi ni am ngor parce que xale yi ci biir lañ nekk ñu leen di tëmbal laa wax ay xeer policiers yi di ko def jël seen fetal yi grenade di ko dugal ci girib yi dóor kenn waxuma lii maa ko gis mbokk yi avec violence boo xam ne fa laa toog ne sootee rek gis ñu ne Baye Cheikh Diop dóor nañ ko ba gis na vidéo bi non ki ñu dóor bal ca parcelle Baye Cheikh Diop moom dama tëdd guddi ñu ne ma dóor rey nañ ko Baye Cheikh Diop ci yëmbal policier yi ko dóor bal nga xam ne la lay xamal ne policier keroog biñ ko dóoree bal dañu ne corps bi aka faa yàgg nanguwuñoo ñëw maanaam police nationale nanguwul fa sax ba ñëw parce que xamoon nañ bu ñëwee gars yi mën nañoo dal seen kaw corps ba yàgg na fa lool keroog ba ko Sonko di jaale ji maa nga taxaw léegi nag nun ñin waxoon ne ay terroriste la ñoo doon rey waaye aka baax ci man de dama gëm ne waaye kon ñoo doon terroriste yi waaye nañ génne loi bi ñu topp ñu bu fekkee nag ne dafa leer ne nun la ñu rey waaye ñoom ñoo doon reyaat wallahi kenn mënu tee ñu topp leen Sonko mënu ko Jomaay mënu ko danaa leen wax lu tax ma ne la Sonko mënu ko Jomaay mënu ko coow li bari na waaye du jëriñ dara loi bi tey jii dama ne képp koo xam ne wóor na la ne mënoo jël gëléem jaareel dugal ko ci bën puso mu jàll mënoo tee loi bi jàll alquran di wax xataa yéeli jël jëmalu fii sammil qiyaat maanaam jël gëléem mu jaar ci bën puso jàll kooku mënoo tee loi bi jàll laa wax dama ne loi bii lu muus mënul ci kilo pont laa wax mënul ci bu fekkee ne muus mënul ci kilo pont dara ku gëm loolu na nga gëm ne loi bi tey dana jàll sax kenn mënul tee loi bi jàll xam ngeen lu tax mbokk yi ay bakkan ñoo wadd mbokk yi li yàlla bini nit a ci gën a tedd jiitam réew war a dem jërul ngay rey nit li tax loi bi war a dañ nag du pour ñi dee parce que ñi dee nañ pare waaye dañu war a protester yaat ñi war a dundaat parce que aka yomboon te loolu la Macky Sall gëmoon yaakaar noonu lay demee moo la fi daan am Abdoulaye Wade bi muy dem dane woon dana jël dugg palais ba te du ma jaar ci cadavre loolu la waxoon donte damay wax ne du dëgg ndax ba muy dem rek 11 personnes dee na ci candidat ba yéen a koy fàttaliku Macky Sall ñëw ne mandat dafa war a jeex dem ci sëñ Sidi Muxtaar yàlla yërëm ko fu ne mu dugg ne mbirum mandat dafa war a jeex nee naa leen man mi ba may woote wii baag na dama koo jàppale donte 2012 jàppale ma ko wallahi jàppale ma ko ma ne wax na dëgg ndax bu mandat jeex xam nga 2027 ngi 2029 Diomaye ju 5 ans yi jeex na kenn jeex na loolu Macky Sall war na ko tàmbale loolu Macky na du ko def li fi xew yëpp xew fi dem na ba dàq élection 4 personnes dee fi 4 personnes dee na fi kon dama ne loi bi kenn mënul tee mu jàll léegi nag
ñi nga xam ne ñooy xaacu ak a xataraayu dama leen di laaj ñiy xaacu lan lañ xaacu dañ ne ñun yàqal seen alal dañ ne daal ñi nga xam ne yàqal lañ seen alal ak ñi nga xam ne dañ leen a ñun yàqal seen alal daal ñoom loolu la ñuy wax ñu ne na ci ñëpp dugg ak ñun jàppoon parce que ñoom dañu ne loi bi ñii dañu ne dañu ko war a abrogé mooy bu ñu ko abrogé li muy tekki mooy loi bi du jàpp mukk ñi li jàlloon abrogé mooy dootu jàppati yi jàlloon déedéet buñ ko abrogé mooy loi bi ñan lay jàpp mooy boo lëggee ku defati li ni mel mbokk yi loolu mooy buñ ko abrogé nga xam ne buñ ko abrogé woon tey loi bi kan dootuñu toppati kenn dara ndax loi bi abrogé na ko kañ ci la jeex na am ñu ne déedéet nañ ko annulé bu ñu ko annulé ñu ne dañuy delluwaat fañ tàmbalee woon mooy Sonko day dellu kaso Diomaye day dellu kaso gaa yépp day delluwaat ko dama xam ne loolu ruube maa ni ñoo koy wax dama ne ñoom li ñu wax ñoom ñii tey dañ ne dañuy abrogé loi bi buñ ko abrogé mooy loi bi moom dootu ñëpp la ñuy bàyyi mënatuñoo jàpp kenn ci loi déedéet buñ ko abrogé léegi bu fekkee dañu def annulation dañ ko annulé proprio su boobaa dañuy delluwaat fa ñu tàmbalee woon muy annulation am na ñu ko wax ci ñoom maanaam nee nañ dañ ko abrogé wala ñu annulé ko bu ñu nee nañ ko abrogé dootuñu jàpp abrogé woo ay tappaleen ay caaxaan la parce que buñ ko defee nee naa la dootuñu toppati kenn ci lañ ña defoon déedéet xanaa ku defati lu mel noonu la loi bi jàpp waaye ñelee soo def xasoon a def kenn du leen topp mu xam nga ay tappale loolu beneen bi ñu ne wala ñu annulé ko ma ne la buñ ko annulé mooy dañuy tàmbaliwaat fañ tàmbale woon dañuy delluwaat fañ tàmbale mooy lan Sonko day dellu kaso Diomaye day dellu kaso léegi ñun jàppoon ñëpp dañ leen ubbiwaat dossier yëpp seen dossier dañ koy toppaat atte leen waaw loolu dooy caaxaan mbokk yi lii mooy liñ proposé ñoom ma ne la waaye ñi taxaw wax lii léegi nag ñii fi nekk ne leen déet dañ koy interpréter parce que li ngeen bëgg a wax li ngeen njëkk a wax mënut a nekk mooy abrogé annulé yi mënut a nekk kon li mën a nekk mooy dañ koy interpréter mooy wax dëgg yàlla ñu nu yàqal bari nañu ñëpp lañ yàqal nun ñi sax dañoo yàqal man ñaata yoon laa leen wax da nga ci manifester coono bu ne nga daj ko coono bu ne nga daj ko ñaata dugal ma fi ay photo yoo xam ne lu ne lañ ma def dugal ma fi ay photo yoo xam ne dañ maa dóori grenade bay bëgg a dee am na wala amul keroog bi may tax bu ñu université ma gis benn xale bu góor ndeysaan bi mu ñëwee mu ne ma kër Sonko bi ñuy départ këram laa départ tànk baa nga dagg bu méttee mu ne ma lii duñ ko bàyyi mu jàll ak ñeneen ñoo xam ne ñin ci gaañ kenn xamul tool ak ñin yàqal léegi nag ñoom bi Macky Sall di jàlle loi bi Macky Sall bi muy jàlle loi bi laa wax nga xam ne bàyyi na ñun rey bàyyi ñeen gaañ bàyyi ñeen yàqal ak ñun ñëpp boobu kenn waxul ñii di wax ñëpp kenn waxu ci woon tey nag ñu ne léegi loi bi d'accord man nee naa leen même bu leen yeexee ñu ngi ku ñu yàqal nga defoon dëluñ ca nañ la topp na nga topp état bi waaye bakkan yi ñu rayoon nañu ko toppaat parce que nit wërta rey nit te loolu tax ñu war koo def mooy dana waral saaxibul jalaala mii fi nekk dan du am sañ-sañ rey kenn bakkan dootu amat dootu deeti ndax France dama ne mbokk yi dama ne manifeste ba am France lañ fa yàq ci alal lañ fa toroxal carabinieri gendarme yi lañ fa toroxal police yi lañ fay yàq ci oto gendarme yi lañ fa yàq ci alal yéen yëpp ko seetaan manifester boobee dama ne la benn bakkan wëddul waaw loo tax Sénégal moom manifester bu amee bakkan wëdd dama leen di laaj kon loolu moom tey dana jeex tey incha allah ba boo léegi ku ñu dénkatim réew sa bilan moo la fi tegaat boo defee lu doy nit ñi ñu renouveler ko boo ko deful nga dem waaye doo def lañ bëgg ba noppi bu ñu laa dem nga ne ni ñee dee mais doo dem ci doole réew loolu dana jeex tey incha allah te kenn mënu tee moom lu leer laa leen wax. nee naa la Sonko munu ci dara Diomaye munu ci dara ndax la tax munu ci dara mooy ñi doon dee dañoo deel Sénégal kenn deewul damay wax ne daanaa ko wax dafa am bis ndeysaan benn taximan jëm ñu ànd boobu sax muy place Obélisque ma ñëw non mooy daaw bi ñu sànni xeere ci Grand Yoff dama ñëw jël taxi bi ne ko manifester man nag damaa xamul fan la ci Grand Yoff ba nekk ci gannaaw yoru stade bi noonu da ngay ñëw tourné wëlbati ku yaat waa ji ne ma foo jëm ci manifester Sonko ma ne ko man Sonko dama tax a dem manifester Sonko taxumaa dem de Sénégal ma tax a dem waa ji ne partenaire wax nga dëgg ma ne ko Sonko taxumaa dem Sénégal ma tax di dem manifester muy daaw muy élection muy manifester boobu nga xam ne journaliste ñoom Thioro Maxu Mandela ñoo ko doon def ak ñoom Salma gars yi ñoo ko ne ak journaliste ñoo ko doon def foofu ci ak maas mu ñëpp ñoo nga fan keroog Cheikh Bara Ndiaye mi keroog ñëw na fa ak gars yu bëree mooy ba ñu sànnee xeer yi foofu ci Grand Yoff kon mbokk yi di wax ne
di encouragé ñi nga xam ne ñoo war a jàll loi bi di wax ne na ñëpp nekk seen gannaaw na ñëpp nekk seen gannaaw àndaa kulli xaal la ñu bëggoon yàlla dogal na ko mooy Macky Sall la mu def bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoo taxaw ne du fi amee bu fekkee seen loxo da ciy dugg wax naa la nun de bu dee suñu loxo ji dugg waaye nañ ñu topp waaye nañ ñu topp bu dee nun ñi ngi waxoon ay touriste la ñoo rey nañu jàpp nañu jàpp bu fekkee nag ne ñoom dañoo rey ba noppi ne rey gi ñu rey kenn du leen topp loolu nag dañuy toroxal seen bopp waaye incha allah kenn mënul te képp koo xam ne sa loxo da ci tax moo xam koo mën a doon nag police nationale bu fekkee ne dañ leen a dénk lu toll ni police wala gendarmerie nationale wala armée nationale ñu fexe ba ñàkk fula ñàkk fayda di xeexal wala defal koo xam ne moom dafay jaar di jàll te ñoom dañ fiy des loola bu fekkee seen loxo da ciy dugg nañ leen topp fu waay mën a dugale sa loxo ci fexe ba bakkan wadd koo foo mën a nekk ak koo mën a doon nañ la topp lii rek laa wax te incha allah gëm naa ne niñ ko waxee ni incha allahu lay demee loi bi dana jàll ci kattanu yàlla. defe naa la ma waxoon nag keroog Abdou Karim Gueye keroog ba mu defee ma ne kii ba pare ne day dem ma ne ko le 2 demal waaye du jariñ dara de su ma doon état bi nag mu bàyyi leen ngeen manifester bu ngeen deful désordre bu ngeen defee désordre nag ñu toj seen lu bon waaye bu ngeen deful désordre dañ leen bàyyi ngeen manifester wax gëm naa ne du amul benn pression ne amu leen menn mbooloo wala benn xoo wala benn kattan buy tee ngeen fexe ba yàq dara yaakaar mu ñi koy def it ku ne xam ne loi bii ku dem di jéem a wax dara wax dëgg yàlla dana wuteeg dégg naa keroog caat di tapale naan moo car bloquant yam ma ne ko bu dee car bloquant la yam léegi na Sénégal yi génn nañ defoon ci car bloquant yi fexe nañ ba bloqué ko waaye bii gëw ma ne kenn wax naa leen gisuma ne kenn ku ko mën a bloqué kon nag di wax ne yal na yàlla sàmm suñuy njiit la ca jëkk nag mbokk yi ci sàmm gi mooy nañu fexe ba bakkan yi wadd ñu xam ñi leen rey ñana bu fekkee nag ne dafa am ñoo xam ne ñoom da rey ñu nit waaye ñoo doon jël alal di joxe xam nañ ne buñ jàppee gars yi daañ leen jàppaale parce que bu leen fàtt loi bi mboolem bu jàppee koo xam ne da ngaa rey day jàppale commanditaire day jàppale bu fekkee loolu lañ ragal nag sooy boo ñu xam ne tey ñu dee ndaxte wax dëgg yàlla gënuñu benn yoon ñi dee encore une fois nee naa la bu fekkee nun ñun waxoon ne ay touriste lañ bu fekkee nun ñoo rey dañu topp man de maa ngi fii waaye bu fekkee dañ maa tuddoon ci man xam naa amul waaye dama ne bu fekkoo dañ maa tudd ci rey nañ ma topp képp kuñ tudd ci rey nañ la topp nañ la topp lii rek lañ bëgg wax mbokk yi leen ziar baax di wax ne yàlla na yàlla sàmm suñu réew sàmm nag la ca jëkk mooy ñi dee nañ leen taxaw ndax bi ñuy dee Sénégal a tax ñu dee su ko defee nag la ca des moom yàlla incha allahu borom yërmande la yërmande yàlla nag damay wax ne li gën a baax wala li gën a neex a dégg ci àdduna mooy atte yu maandu atte yu jub nag mooy ñun ñëpp ñu xam ne ñoo war a dund kenn amul sañ-sañ rey sa morom kenn amul sañ-sañ parce que am na ci ñoo xam ne li tax ñuy xataraay mooy dañuy wax ne ñi dee perte nañ ñi dee perte nañ léegi nag ñii taxaw ne ñi dee perte ñu ndax noonu la daan demee noonu la daan demee dama ne jamono ñoom Fodé Ndiaye mi rayoon jamono 2011 ñëpp ñu ne Macky Sall mi ñuy yoonam nekku ci mu jàpp ni comme rey na moom it noonu rek lay demee loolu nag bu ko defee du baax parce que li tax du baax mooy Diomaye mi boo lëggee mën naa def lu mel noonu boo lëggee bu demee ne bàyyi loolu mënut a nekk duñ ko nangu démb nangu nañ ko démb waaye duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba ñu ngi leen ziar ci saakumul